naka noonu ku woor ba digg bëccëg muy nelaw gént jaxasoo man ñuy génn ci moom bu yewoo na sangu ji fóot ay yéreem waaye koor ga yàquwut waaye bu doon fo ci ay cëram nag ba man ñuy génn moom koor ga yàqu na te kafaara war na ko day fay kafaara waaye ki nga xam ne nag da doon nelaw gént loolu yoonam nekk ci mu teg ko boppam loolu du yàqu koor moom. nit kii bu xamoon ni bëccëgu Ramadan ci bëccëg bi waaye li mu xam yàggut lool waaye bi fajar du jot fekk ne mu ànd ak sagoom koor ga baax na waaye fu koo xam ne jamonoy fajar nga xam ne ci lañ war a jàpp ku mu fekk ngay xam bis boobu mënatoo ko koor. koor ki mu war mooy mukallaf koo xam ne mag la majeur na ba pare ànd akum xelam te amul ngànt mooy leen feebarut tukkiwul ku tukki bu sori sañ naa dog bu dikkee fay ku feebar sañ naa dog wala léeg sax dog war ko bu dee feebar boo xam ne boo wooree mën naa faat mbaa mu ñàkk ab cëram faratale ci moom mu woor mu dog gone nag boo xam ne baaleexagut dañuy wax ne woor waru ko deesu ko ci force itam maanaam bokkut ak julli mi nga xam ne dañoo bëgg bu amee juróom-ñaari at nga digal ko bu amee fukki at nga di ko duma sax ngir mu julli ndax bëgg mu tàmm ko dañuy wax ne koor mu ne su ko tàmm te it nag gone guy màgg mën naa bañ a gën ci moom waaye nag suñ bëggee woor kenn du leen tere waaye bokkut yi nga xam ne dañuy bëgg a forcer di leen woor la moom ndax moom waragu ko waaye daal koo xam ne baaleex na mag la ànd ak sagom nga xam ne am xelam a nga fa te mi ngi ci dëkk bi mu dëkk tukkiwut wéradiwut war na ko boo mun ngànt yi dal comme jigéen nekkul jigéen ju gis baax wala mu gis meret war na ko loolu daal laa ne woon maa ngi koy fàttali sama bopp di ko fàttali mbokk yi di sant mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ñuy topp nag